lan laa la waxoon nee naa la fii place liggéeyukaay la am sama patron ma fekkee fii daf may daal waxoon naa la ngay ñëw suñu kër. waaye daaw ñu ma bëggoon wax si Père Bécaye Mbaye laa jógee pour mu waxtaan ak Aziz Ndiaye pour mu dugal ma si combat Balla Gaye beeg Bombardier te tu boobaa dama tu ma bëree arène ba pare ñëw takk la. takk ji moom wala ka sax yaakaar yaa ngi dégg lii sa premier combat la dama nga dimbali sa papa ak sa yaay ba pare comprendre soo daanaatee mën a def takk ji xam nga bëgg naa la ba pare te kenn mënu koo dindi dégg nga tey. waaw yaakaar naa du war a yàgg. non du yàgg. dangay dem ba ngoon nga ñëw sama patron day ñëw te bu ñëwee daf may indi coow bu ngoon nga ñëwaatee. waaw lu ngoon ku maa dem ngoon dara. waaw bu ngoon. tey mënu naam bàjjen kii yow man la bàjjen kay boobu ba léegi ma lay woolu te mënuloo maa wuy ñëw wuyu si. bàjjen xam nga temps yi damay liggéey te atelier couture bi ma nekk damay teel a xëy dee wàcc loolu moo tax. liggéey. waaw dama nekk ci atelier couture abona béy fa laay jàngee ñëw. ko ëpp li mbokk de mënoo koo jëw wàcc daanoo ci gën a gaaw. tey ngaa jaar rek ci digg bi liggéey bi mooy appartement bi góor ñiy dugg ko génn loolu mooy sa liggéey may yaa sew yaa tuuti yow yaa bon buut ku lay bon le yow defee ne sunu xeet fii man nga koo tilimal tuuti nga ci baaxoo duntu dara jaroo dara xam nga luy waxtaanukaayu famille bi am may indi may at li nga nekk yéen xale yu jigéen ñi daal defee ngeen ni daal ku ci am sa fukki junni wala sa ñaar fukki junni rek war ngaa ut dem uti appartement libre ci sa bopp lu def lu la neex góor ñi dofuñu de xamoo lu leen jaral lu nekk li leen ump lii ngeen di def ni da leen di lambal dañuy ñëw dugg a génn dugg a génn dugg a génn bés bu nu waree takk jabar wàcce la fi dem uti kenn ka toog seen kër ah jekk nga taaru nga kaar macha allah nga defee day wéy du wéy lu tuuti te bariwul une semaine laa la may nga tëj appartement bi te dellu si ci kër ga dégg baax li ma la wax. allo sëñ si Tafa Diop waaw Diop waaw incha allah dinaa ñëw waaw su ma ñëwee rek ni ma ko waxee noonu laa koy defee waaw kañ jërëjëf Diop jërëjëf.
am na bari man xam nga bëgg nga may toppatoo fii nag ba mu baax dégg nga bañ a taay bu baax xam nga may bëgg moom muy sonn te am na léegi rek mu nekk sama soxna waaw nga koy jàppale baax dégg moom ñaata la daan fay ñetti junni ak reer naa si teg 2 junni dégg may toppatoo kër gi bu baax xam naa fekk fan sama changé yére